Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp. doon leen indil benn secret bu am solo boo xamante ni day raxas yaram bu bëri gàllankoor moo xam da ngaa dem ci sëriñ mu seetal la ko ne dañ laa liggéey wa ilaa mun la cat moo la jàpp wa ilaa mun na rab wala lu mën a doon waaye daal bépp yaram boo xamante ni moom dafa bëri ay gàllankoor te xamul lan moo ko waral waaw na def lii may bëgg wax. day wut ñetti fooy blanc fooy wu nekk mu daal di ciy bind 9 tabbat yadaa waaw saaru tabbat yadaa lay bind ba mu jeex 9 fois ci benn fooy. day wut ñetti fooy wu nekk mu bind ci tabbat yadaa 9 bu noppee mu daal di koy sangoo génn guddi waaye nag ni mu koy sangoo mooy day jël benn fooy bi xooj ko daal di koy sangoo daal di toog tuuti ba yaram wi fendi mu jëlaat beneen bi daal di dem sangoo ji ko daal di ñëw toogaat ba yaram wi fendi mu doog jëlaat bi ci topp dem sangoo ji ko ba ñett yëpp mat. waaw loolu moom képp ku ko def incha allah bu nammeek dogal suñu borom bépp jafe-jafe yaram ak lu mu mën a doon lu ne da koy raxas ba mu set wecc moo xam liggéey la wala cat la wala lu mu mën a doon. waaw képp ku ko def daal bu ànd ak dogalu yàlla danga gis aw yaram wu féex lool day dindi jafe-jafe yaram trop te lu wér a wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.